ko def leen ni bal maanaam da leen a doon jonglé Walf Quotidien yamu ci da leen a dribblé ñoom takk der yi ak yoon ak mim réew di Sénégal yéeni kaay front de terre bi ne ca tribunal lañ ko doon xaar moom Ousmane Sonko mu xëy dox bi jonglé dribblé jaaree ca salon de l'élevage moom leader bu Pastef ci woo gin ko woowoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ni dakaa diffamé maanaam dakaa waxal lu amul audience boobule ci diggante avocat Sonko yi ak yoon ak mim réew di Sénégal audience boobule tàngoon na yéeni kaay front de terre bi ne ci ñetteelu xëtam boobule dossier la boo xam ne ki di procureur ma ngay xëy rek di gën di yan Ousmane Sonko ginnaaw diffamation def nañ ci faux et usage de faux lan la ñu nammal Ousmane Sonko loolu la yéenekaay bi di La Tribune di ñu wax ne Ousmane Sonko li gaay namm ci moom bu sottee mbir mi dina jafe ci moom di kàddu awakaam ci yéenekaay yi des médias bi maître Ciré Clédor Ly ne yamatunu ci jiñ Sonko waaye léegi dañu koy sosal noonu nguur gi doxalee nag yéenekaay bi di Sud Quotidien mel ne dakaa nànd ne nguur gi daal ab yatam la jël tiimale ko gaay rek ku tëll mu dagg sa bopp maanaam sëgg dee siggi dee noonu la nguurug Macky Sall gi di doxee yéenekaay groupe Sud Communication bi ne procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko renvoyé nañ ko ba 16 février nguur gi nekk mel ne dafa jël yoon rek def ko yetu xeexukaayam ku mu bëgg a daaneel jaale la ci délit offense au chef de l'État diffamation yenn saa yi sax ñu diin la viol nin ko defee ci Ousmane Sonko lépp liñ ci jublu mooy te xëtal gaay yi ba kenn du yëngu moo tax yéeni kaay bi di source aané démb ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mbir mi seddul woon benn yoon ca tribunal correctionnel bu Dakar noonu nguur gi doxee nag di sekkatal opposition bi yab leen loolu yéeni kaay 24 heures ne bukki bu yabee waxambaane rek ca doxin la ndaxte opposition bu Sénégal ñoom ñoo àndul doon benn maanaam ñoom ñëpp doonoo taxawaayu kenn duma jiite mën a gi mel ne tullek màlle moo tax seen xaajaloo boobilee di leen xañ doole xam ne mbooloo mooy doole nag moo tax ñu ne dinañ ut ab mbootaay gu yaatu boo xam ne ku ne dina ci xaj ñu xàccandoo di dóorandoo ndaxte ab yan bu diisee dañu ko jàppoo te lu kenn mën mbooloo mooy ki ko dàq moo tax opposition bi ci yéenekaay bi di 24 heures ne ànd jot na ngir mën a jàggi ruur nguurug président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar gi ñenn ñi jàpp ni nguurug jalgati la jalgati boobile bokk na ci corruption di guerre yéenekaay bi di Sud Quotidien ne guerre mi ngay gën a sànkar fii ci mbiro di Sénégal léegi kay ay góomu robaale la te loolu lépp lu ko indi mooy ñiy def lu leen neex te dara du leen ci fekk kenn du sanctionné kenn boyal nit ñi rek ñu fare ci nguur gi lépp luñ mën a def mën nañ cee génn ndaxte da leen a far loolu di kàddu ki di Mor Gassama di économiste teg ci di enseignant chercheur ci UCAD président Macky Sall ci yéenekaay bi di Le Soleil wax ci ndaje gi réew Afrique yi doon seq démb ci Ndakaaru rawatina ca Diamniadio neel mbiri infrastructure président Macky Sall ne dañuy làbbali fas wi ngir mu gën a gaaw ndaxte naam mbir mi yombul te jafe na financement yi na mu waree ñëw ko waaye teewul Afrique ña ngay maintenir la cadence ngir am ay jumtuwaay di ay infrastructure yu jàppandal moom président Macky plaidoyer mi ngi ci yéenekaay bi di enquête ñeel biri financement wu infrastructure ci dend gi di Afrique genn jigéen mooy ki fi am màggal di Mame Diarra Bousso yéenekaay bi di évidence na démb sargal nanu Mame Diarra Bousso ca Porokhane yéenekaay bi di direct news jox ko xëta mu njëkk na ab modèle la di royukaay teg ci wàllu diine ak a taxawaay waaye tam ci ab jigéen ak a nangu ci kanamu borom këram yéenekaay bi di direct news dellusiwaat ci na Mame Diarra Bousso moom mi fi amee benn màggal gi jàmbaar la de ci jigéen fanweeri at ak ñett 33 ans cundung la dund waaye dundam googlee sakkan na ci jëf ju baax moo tax tey jii sunu borom faye ko ki di Cheikh Al Khadim di Cheikh Ahmadul Khadim moo tax direct news ne Mame Diarra Bousso borom Porokhane moom ab modèle la ki dul modèle moom mooy Zikrullah yéenekaay bi di source aané li jëm ci mbiri abus de confiance jëmee ci juróomi milliards yoo xam ne daka dóor kii di Abdoulaye Sylla bu Ecotra yéenekaay bi di source aané moom Zikrullah teg nañ ko loxo fi ñu teg coow li nag moom tegu ko fa moom président Macky Sall yéenekaay bi di source aané moom jiitu réew mi ci coowal terre bi ak financement bi ak Sénégal moo ko moom ak moo ko kii di président Macky Sall wax na ci yéenekaay bi di source a ci yéenekaay bi di La Tribune Macky Sall jàpp ni waxi terre bi ci financement bi loolu amul njariñ am na lu ko gën a doon farata teg ci ma ngay minimiser jàpp ni ñooñu lay di wax ci waxu terre bi waxuñu fi Papa Ndiaye ci le mandat Macky Sall ne terre bi kenn du ko tee dem moom daal téye na ca faña téye ca CHAN bi baax na ñoom sunu gaynde yéenekaay bi di sat ne sunu gaynde yi ëllëg la ñuy jongante ak Algérie na lay def ba jet ñi di Feneg yi Algérie noonu la yéenekaay bi di sat di ñu wax yéenekaay bi di sunu lamb dikk ci combat Bombardier ak Tapha Tine sunu lamb ne Tapha Tine bu paree ci Bombardier li mu bëgg mooy daje ak Modou Lo waaye day fekk Modou Lo lijjanti Boy Niang ba noppi balaa ñu